salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokk yi képp koo xam ni dafa bëgg bayra moo xam bayra jigéen wala bayra place wala bayra ubbeeku incha allahu taala dañ ci liggéey yu am solo yoo xam ne lépp ci alquran la ak ay turu yàlla yoo xam ne xaatim yu sell lay doon incha allah képp koo xam ne dafa soxla kaaraange wala mu soxla ubbeeku wala mu bëgg a dindi liggéey ci yaramam wala mu bëgg a mucc cat yàlla xam na ko. Ousmane Sonko jamono ji bokk na ci ñi nga xam ne ñenn ñi moom nañ gën di ŋàññi yàlla defal ko jàmm waaye bu ko sangoo woon incha allahu taala dafay jaare mucc ci cat ba faw donte yàlla musal na ko te yàlla na ko yàlla dollee musal bu ko sangoo woon laa wax li ko làmmeñ yi xëy di tudd li muy bëri lu làmmeñ ñaaw incha allahu taala suñu borom dina ko musal ci làmmeñ yooyu te làmmeñ bu ko jàppoon bu ko sangoo woon tax yàlla taqale ko ak loolu incha allah ndax sekke alquran laay wax ak yéen képp koo xam ni tam dafa bëgg bayra njaay lu mu ci mën a doon lu mu bëgg samp place am lépp dañ ci liggéey incha allahu taala bu dee koo xamante ne dafa nekk muudu nekk ci réewu tubaab bi dafa lijjanti kayit mu jafe ko incha allahu taala dañ ci def ay ñaan ci lu gaaw incha allah mu mën a jàpp bu fekkee itam koo xam ni dafa nekk ci réewu tubaab yi te bëgg fa alal bëgg fa bayra ci tubaab bi jublu ko incha allah loolu dañ ci defar ndomba goo xam ni incha allahu taala mooy ay indi yahud ak nasaraan ci lañ koy liggéey ak xaadim ndomba goo xam ni bu ko takkee waa foofa réew moom moo xam ay nit yu weex lan wala ay nit yu xonq yu mën a doon tubaab wala naar wala seen waa lu ñu ci mën a doon incha allahu taala danañ ko jublu te dana fa am ay teraanga yu màgg a màgg incha allah képp koo xam ne nag dafa am rab bi di ko gàllankoor wala sax muy faru rab dina faral di yàqal jigéen ñi lu bari seeni sëy ak seeni mbir wala mu yàqal góor ñi comme ci mën a doon dama koy tàqale ak incha allah bu fekkee koo xam ne dafa am problème ci digganteem ak borom këram wala digganteem ak soxnaam dañ ci def ñaan incha allah ba léegi itam koo xam ne rab daf koy yàqal lu bay di ko daaneel muy say képp kuy daanu ay rab di say bu ma woowee téléphone bi ci laa koy dal ba mu dal incha allah bu ñu ko fi indee ma taqali ko ak moom sippi rab ci moom teg ne ci kàttanu yàlla ak barke alquran karim loolu suñu borom defal nañ tawfiq te wallahi naasim ñi ñu xam nañ ko samay nawla yoo xam ne ay sëriñ lan yoo xam ne yàlla dogal na ñu nangul ma dañ leen indil ko am rab ñu indiwaat ko ci man mi ma taqali ko ak loolu incha allahu taala kon képp koo xam ne bëgg na loolu bu ñu woowee incha allahu taala danañ ko defal ci kàttanu yàlla incha allahu taala bu dee koo xamante ni danga sori foo mën a nekk ci àddina boo soxlaa ay ñaan dañ ko tegal ci CP yi garab gi itam ñuy wax buur garab la goo xamante ni ci cabinet Firdawsi bii la génne ñoo koy defar mu nekk garab gu am solo ci hémorroïde interne wala externe ci néew kàttan ci fibrome ci prostate mboolem xeeti jàngoro yooyu yëpp incha allahu taala képp koo xam ne am nga ko rek biteel bi lay tàqale pot bi daf lay tàqale ak loolu ci lu gaaw incha allahu taala moo xam tànk yuy tàng wala muy metti incha allah tension bu yéeg wala muy wàcc wala ngay jabeti incha allahu taala boo dee jëfandikoo lii suñ borom dana la defal tawfeex da nga gis seen soppeeku bu màgg incha allah foo mën a nekk ci réew mi itam danañ ko mën a jox CP yi bu dee ci bitim réew bu dee ci biir réew mi itam adresse bi fii la Kër Massar wala Touba ci la suñu numéro nag képp ku ñu bëgg a jot 78 149 37 27 incha allahu taala kon képp koo xam ne bëgg na ay liggéey yu wóor yoo xam ne dafay tegu ci xam-xam lépp nekk xam-xam alquran ak turu yàlla incha allahu taala bu ñu jokkee dañ ko liggéey bu sell boo xam ne du ko yàqal dara ndax ñun duñ jëfandikoo ak njabar luy xeetoog njabar dañ koy wattandiko képp ku soxla ay ñaan yoo xam ne ci alquran la tegu rek incha allahu taala jokkool ak ñun su ko defee loolu nga bëgg da nga ci am tawfeex bu màgg ci kàttan yàlla incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh